الاستراد ادي سار يو بيسي الخميس le 18 mai 2023 تاي لا le 18 mai 2023 لغي داك تاي لا نكوي تامبالي جيماليكو با ان شاء الله ربي مردي ادي سار ليم في واخ ييب اك غيناو با مو ييغي ني دنج كوي انريجستري يمو ген ني ييب موم لا نلان دي تاغال دغلو لين بسم الله dila wonna sama dom nga yola bëgg ak yoy la nangam nangam xam nga luma la wax man ko tan dama ngi jël dox bi ak santana way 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 dafa la jël sama xam nga xam tok tok xam nga bëgg wax bo la def wax mo ay maamu jall gamu yalla gamu yonentu gamu bagnen so doune wax ak yoy mo so nako won o legi mo ma 20 million wala 30 million sax mu genn ko joxe ko la la wax mais yow tamit jouel am boul am sen complexe deng da ndax yow yaay bour fu nek ni yow yaay chef yow yaay dirigeant mais ma ngeen sama bour wa lolou jeexna motax malay wax na la yow nekkal chef ndax yow xam nañ ne fu nek ni yow yow ya koy bomb yow ya len mom mu neex mu nakar ci sen wa man moy ba Adji Sarr yegene MC Ndiaye enregistré nako mu koy saraxone Mamour Diallo dina ko plainte yoy ñoy ñew suba